maa ngi fàttali lay xew ca kawoo comme li daan xew fii ci gàddaay di xew Tivaouane Peulh di xew fu ne ci Sénégal ñoom tamit noonu mooy lan fekk leen daaneel seen kër yi ñoom ñëpp daaneel seen kër yi ñoom ñëpp fii Kaolack gii pour lan parce que dañuy yaatal aéroport dëgg la dañuy yaatal aéroport ña fa dëkk mën nañoo jóg waaye yan anam la ñu war a jóge daaneel leen kër yi après dinañ leen dàmp loolu koo jaayul doole mënoo ko def te nag daaneel kër léegi dafa yomb Sénégal Sénégal léegi moom mabbu kër moog waaxul fii dem tibb suuf ñëw teg fii nooyam une deux trois rek ñu ne ña ngay maasale ay kër te kër ya ngay maasale ñaat mais terrain ñaata millions lay jar terrain ay millions lay jar léegi ay 10 millions ay 15 millions terrain 60 millions sax am na Dakar nit ku tabax ba noppi nga booli non seulement nangu terrain ba waaye jël bâtiment ba daaneel raase ko loolu dafa ñaaw loolu nañ ci bàyyi xel même bu doon ñañ fa toog nañu fa toogee jaarul yoon nañ leen di yëkkatee tamit jaarul yoon nañuy bàyyi xel ci néew ju doole yi nga xam ne bala ñoo am kër dañuy kolo fanweeri atu yàlla mën a jëndu terrain kolo ñaar fukki atu yàlla mën koo tabax daanaka fukki at dong lañ cay dugg dee seeni doom a koy dëkk yow nga ñëw maasale yépp dem tëdd dem seen yoon am na kenn ku dëkk fii am na ci kër yooyu ñu daaneel tey génn na àddina semaine bii ñu génn te ba léegi fayeguñu ko te fii la dëkk ci koñ semaine bii la génn ci ñi ñu daaneel seen kër foofu la bokk pour yaatal aéroport te ba léegi fayeguñu ko te génn na àddina léegi fu ñu koy faye léegi ñu war a jàkkaarloog moom ci kanamu yàlla dinañ la fay rek ba kañ ka ca amul woon fu muy fanaan fan lay fanaan nga yenu say bagage di dem te loolu li ñu ko def kenn dafa xamul nu mu toll daane kër moom léegi du dara ana ki mu dénk gox bi waa ji di def lii yëpp mu di ko xool jënd terrain muy xool muy tabax muy xool ba mu dëkk mu ñëw maasale kër gi loolu kenn xamul lan lay teg loolu bu ñu sanctionné woon ki jënd kër gi ba tabax parce que jaarul yoon dañu war a sanctionné ke fa nekkal administration bi di xoole ba lii am fi te ay 50 kër ay 250 kër rek ay dégg ñuy maasale loolu dafa ñaaw yooyu nañ ko bàyyi xel gis nga loolu ku xalaatul bés bi rek moo koy def waaye yu mel nii ku koy def ba toll ci sukuraat wallahi da nga yëg loo dul bokk ak kenn ci àddina keroog loo mës a def ci décision yu mel nii di nga ko réccu nañu bàyyi gaaw a daaneel këru jàmbur yi ku nu gisati nga toog foo xam ne jaaduwul bala nga faa teg ñaari birig nañ ko yëkkati waaye du ñu la bàyyi ba nga tabax sa étage ñu màbb ka parce que amuloo këyit yu mat këyit ñaareel bi ci des bu ñuy yëkkati nit dañ ko war a tabaxal ba noppi door ko yëkkati jox la caabi ne la préparé nga génn nga préparé jël say bagage dugal ci kër sëñ bi loolu la xel nangu waaye ñëw rek fii dañ ko soxla ci jóg leen daaneel kër yi dinañ la jox 1 million fii ak fin du mois ñëwal après mu jeex moom muy fanaan fa di kolo fu mu duyee wala muy wër ci mbedd yi fu mu tëdd yow nga dem tëdd sa kër aisé wu yaa gàtt xel waaye bési ngay ñëw daañu la génne kër googu wàcce la lal bu nooy boobu dugal la ci biir suuf bu xat te tàng lool jëf jooju nga jëfoon ñu fay la ko ci ruq boobu nañ ci bàyyi xel àddina du kër te doole pour dimbali la mais du pour noot yàlla joxewul doole pour toroxal da koy joxe pour da ngay fekk ku néew doole nga dimbali ko loolu mooy doole yàlla joxul doole benn doomu aadama pour ngay toroxal nit mais dañ la koy jox ngir ngay fekk ñi néew doole di leen dimbali yàlla na yàlla suturaal leen ba yu mel noonu mu jeex waxuma mu wàññeeku waaye na jeex ñaan yëngu-yëngu